bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim laylatul jumuati li may njëkk a bind tey ci guddik àjjuma ji moo di sant borom màggal gi ci guddi gi lii ci veyu màggal ga la woon yal na yàlla def mu nangu sunu cant gi ndax mu dolli nu ay may yu ni dox di béggee lakal fadlu ya muxtaar yu yàgg waxoon na bi man it ma ñëw naa la yaa doon yonente bi ta sa riiru laylatu aljumuati ak bu aljumuati comme laylati alifu aljumuati benn lay doon lamu aljumuati fanweer lay doon jiim ñett la di iman islam ihsan di limu sunu ñetti maam Ball maam ma aram ak maam moor walaay ko am ñetti maam yi mën a bañ a woor xama bam sachin at la mu jara feete ndax kun fa yëkkun gaa tax mu jara feete moom moo ko wax kun fa yëkkun bi bam sachin ta sa xiir geeya njëkkoon gi moo mu jee laylatul jumaate ay leeram du jee jërëjëfi borom Tuuba